dama xiif ak dama mer ci angale duñ benn. I am hungry. I am hungry. Hungry boo ko déggee dafay wax waxu xiif. I'm hungry. Dama xiif. Mook angry dañoo xaw a niroo mais duñ benn. muy sax duñ commencé du benn. bu dee angry day nekk mer. benn genre mer boo xam ne da nga strongly mer ndax nit ki piss na la off wala it's a strong annoyedness maanaam strong annoyed moo tax nga angry nga ba nga topp mer ba nga xam ne yow doo bëgg lu dul dóor kenn. That's what you call angry. moom ay lay am. angry. Hungry biir bi mooy yëngu da nga bëgg a lekk. ñaar ñëpp ay yëg-yëg lañ. They are feelings mais feeling bi duñ benn bi biir bay yëngu hungry benn bi danga am mer ba bëgg a door kenn. So you are angry. I'm angry. I'm about to angry. Hungry duñ benn.